Vous écoutez RIP FM 88.7. xibaar yi ci RIP FM. di nuyu auditrices ak auditeurs yi la 88.7 bisimila ci xibaar yi. Ñaxana Tunkara Njaay. RIP FM. ci la ëpp juróom-ñett fukk jigéen ak ñeent fukk ak ñaar xale yi jigéen yu seen at toll si juróom-ñeent jàpp fukki at ak ñeent ñoo daal di bénéficier ci ab dépistage ak lii di vaccination HPV ngir xeex cancer du sein maanaam cancer si wen bi ak cancer du col de l'utérus cancer si butitu njurukaay bi bëccëg boobu consultation boobee gratuite bi nag ñu ngi ko amaloon ca centre de santé bu Nioro nañ ko yër ci les jotaay xibaar xeyam atuma 2025 académie bu Kaolack daal di nay amal concours bi ci anam bu mucc ayib ci lu tollook 5399 candidats daal nañ fay teew ci liñ soxal épreuve dictée bi EF bu Nioro daal di nay présenté 716 candidats dinañ ko yër ci les jotaay xibaaru tàggat yaram yi si ànd ak Babacar Ndaw bi la ponk sax mooy daal di yëkkati les jotaay xibaar bu ngeen taaxirloo tuuti ñu daal di leen koy faram-fàcceel. xibaar yi ak Ñaxana Tunkara Njaay. asalaamaaleykum lañu koy doore xibaar yi dañ koy doore ak activité mois d'octobre rose ca centre de santé bu Nioro ñu amaloon ko niki àllarba ji ci bapp cëkk dépistage ngir xeex cancer du sein ak cancer du col de l'utérus loolee nag ñu jagleloon ko jigéen ñi seen at toll ci fanweer jàpp juróom benn fukki at ak ñeent vaccination HPV bi ci xale yi jigéen yi seen at toll ci juróom-ñeent jàpp fukki at ak ñeent loolee nekkoon ab buntu ñu daal di dépister ci lu ëpp juróom-ñett fukk jigéen waaye tamit daal di vacciner ñeent fukk ak ñaari xale jigéen nettali bi ñu ànd seeg Adama Sène. jeexitalu weeru octobre rose nag ñu ko mandargale woon ak benn journée de dépistage yu ñeel cancer du sein ak cancer du col de l'utérus yi nga xam ne ñu ngi ko jagleloon jigéen ñu am fanweeri at jàpp juróom-benn fukki at ak ñeent ñu toftal ci nag ab benn campagne de vaccination bu jëm ci xeex HPV bu ñu jagleel xale yi jigéen yu am juróom-ñeent at jàpp fukki at ak ñeent boobule activité nag centre de santé bu Nioro moo ko amaloon ci jàppandalu docteur Khadijatou Ba nekk gynécologue foofu ci boobule structure de santé. objectif bi mooy saytu jigéen ñi ci wàllum cancer du sein ci wàllum cancer bi jàpp butitu njurukaay jigéen yi pour saytu jigéen ñi nga xamante ni presque am nañ 30 ans ba 34 ans mais dans le dépistage aussi dañoo programmé aussi pour vaccination xale yi jigéen ñi nga xamante ni juróom-ñeenti at lañ am ba fukki at ak ñeent journée bi mu gratuite la amul dara looy fay. ci journée boobu nag lu ëpp juróom-ñett fukk jigéen ñoom la ñu jot a dépisté bu ñu sukkandikoo ci docteur Khadijatou Ba benn cas suspect la ñu ca nemmeeku ci dépistage bi. waaw am nañ benn cas suspect jigéen bu am 56 ans benn picc bu ndaw lañ gis ci moom mais colposcopie lañ ko recommandé pour mu dem def ñu mën a gis picc bi exactement mën a xam la ñuy defaat ci moom. ginnaaw loolee nag Fatou Bayo nekk agent de santé nekk itam kiy vacciné di xamle na rek ne ñeent fukk ak ñaari xale yu jigéen jot nañ leen ñàkk ci xeex HPV principal virus responsable bu cancer du col de l'utérus. journée bi tey am nañ ci 42 filles yoo xam ne ñàkk nañ leen mooy 9 ba 14 ans yi ñu ci bëri génn nañ am na ñoo xam ne ñëw nañ jël seen deuxième dose de rappel am na ñi ñëw tamit jël seen première dose de rappel. ba tax na nag ñoom professionnels yi yëngatu ci wàllu paj mi nag di ñaax jigéen ñi rek ñuy def autopalpation waaye itam di dem ci ñetti at yu nekk ci bërëbu fajukaay yi ngir ñu mën a def dépistage bu jëm ci wàllu cancer du col de l'utérus loolee nag nekk lu yomb lool te am solo ngir mën a moytandiku cancer yi nga xam ne ñu ngi wéy rek di faat ay millions nit ci biir àdduna bi. xibaar yi ci RIP FM. yéen a ngi desandi ba tey ci xibaar yi fii ci rajo RIP FM ponk bi dinañ leen ko ci bopp xibaar yi bokk ci ministère de l'éducation nationale jaarale ko ci direction des examens et concours daal lay amal niki àllarba ji yemboo ko ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru octobre ci atum 2025 ab lancement officiel la ñëwal concours recrutement élèves maîtres yi boobule édition nag mobilisé 72 690 candidats ñu daal di leen tas ci 171 centres d'examen ci biir réewum Sénégal ci loolee IA bu Kaolack daal di présenté 5399 candidats fii 716 yi jógee fii ci EF bu Nioro ki nga xamle moo di monsieur Mamour Dieng chargé des examens et concours bu inspection bu Nioro yaatal ñu ànd seek
Mame Yacine Diagne. académie bu Kaolack daal dinay organiser niki àllarba bi les concours ñuy wax CREM atum 2025 ay conditions yu mucc ayib ci loolee nag juróomi junni ak ñetti téeméeru candidat yu toftal juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ñoo soobu ci yooyu la jongante sukkandiku ci Mamou Dieng yox wàllum examen ak concours ci inspection bu Nioro. Maintenant IA bu Kaolack am na lu tolloog juróomi junni ak ñetti téeméeri candidat yu toftal juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent. 399 candidats. ren jile nag inspection bu Nioro daal dinay taxawal juróom-ñaar téeméer ak fukk ak juróom-benn candidat ci yooyu la épreuve dictée. Donc pour l'IEF de Nioro nous avons. si lu ñeel la IEF bu Nioro juróom-ñaari téeméeri candidat fukk ak juróom-benn ñu doon def daara ñu ngi toll ci juróom-ñaari candidat arabe ñu ngi toll juróom-benn fukk ak juróom-ñeent ñi doon def anglais nag ñu ngi toll ci fanweer ak juróom ñu doon def français nag ñu ngi toll ci juróom-benn téeméer ak juróom-ñaar candidat. Qui ont fait le CREM. waaye li ñu nemmeeku rek moo di ren jilekat lu ñu am ci candidat daal dinay néew lool bu ñu ko méngalee ak at bi la ñu génn. Parce que si je ne me trompe pas l'an dernier nous avons. daaw IEF bu Nioro mi ngi amoon lu ëpp junniy candidat lu ñu nemmeeku nag mooy ren lim bi dafa wàcc ba juróom-ñaari téeméer ak fukk ak juróom-benn candidat. Donc il y a une légère baisse sur le nombre de candidats au CREM. ñu jaajëfal ko bu baax Mame Yacine Diagne dañuy desandi ba tey rek ci wàllum njàng meek njàngale mi école élémentaire 1 bu Kër Ayib ñu ngi dund ay jafe-jafe yu taax jëmee ko ci ñàkkum enseignant ñàkkum table banc naka noonu it lii di ñàkkum salle de classe boobule école nag fukk ak juróom-ñett classe dong ñoo fa nekk ngir élèves yi gën a mën a amal ay seen njàng mi mucc ayib dañuy daaj ay jafe-jafe yu kenn xamul ci loolee nag municipalité bu Médina Sabakh daal di nay tabax ak école tuddee ko école 2 ki ko xam le nag moo di monsieur El Hadj Babou Niang nekk secrétaire général CELS bu Nioro. RIP FM. mu bokk ci école yi gën a mag fii ci département bu Nioro école 1 bu poste Kër Ayib mi ngi ci ab situation bu doy waar lii di classe yi fees dell yi sonal lool anam yi maître yi di jàngale yi ki ko xamle moo di monsieur El Hadj Babou Niang nekk secrétaire général CELS bu Nioro. école Kër Ayib nekk école bu mag bokk ci département de Nioro waaye liñ fa gis ci ndongo daar yi fay jànge jéggi na dayo lool su ma juumul ñu ngi ci 1070 élèves loolu nekk effectif bu bëree ba tax na ndongo yi bu ñuy xëyee ñii dañuy gont loolu la ñu tuddee double flux am na sax vraiment jàngalekat yi sax yoo xamante dañuy awante saal bu kii duggee jàngale génn sa morom dugg jàngale loolu nag nekk situation bu kéemaane bu métti boo xamante ni. syndicaliste bi di ñaawlu ba tey li di ñàkkum salle de classe yi ñàkkum enseignant yi naka noonu it table banc yi. su ma juumul mu ngi ci 17 classes wala 18 classes fukki classe ak juróom-ñett mu nekk li nga xamante ni ki jéggi na dayo lool gisuma ci département bi école bu ko ëpp effectif kon nag ñuy vraiment ñaax bépp autorité boo xamante ni am nga cër si njàng ak njàngale rek nga sóob sa loxo ci école boobu pour ñu gën a mën a wàññi li nga xamante ne mooy limu ndongo daar yu fa nekk. ci bile situation monsieur Niang di lancer appel ñi di autorité yu mu soxol ngir rek ñu dimbale école boobu mu mën a génn ci situation bu mu nekk. vraiment ñu ngi ciy ñaax nguur gi pour ñu taxawuñ si bu baax a baax fan yële passé gis nañ vraiment apport bi nga xamante ni mairie bi def na ko ba tabax benn école 2 jàpp naa ne bu école bu ubbee dina gën a wàññi li nga xamante ni mooy jafe-jafe yooyu waaye ci wàllum jàngalekat tamit jàpp naa ne aussi effectif jàngalekat yi war nañ ko mën a yokk pour vraiment jàppale ñi nga xamante ñooy ndongo daar yu fa nekk école boobu daal jàpp naa ne muy inspecteur muy syndicat yi nekk na école bi nga xamante ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax ndax jafe-jafe yu fay am. mi xam ne ba tey nii kii di inspecteur de formation mi ngi tëral ab programme buñ tuddee PAM ci loolee nag ñii di municipalité yi ñoom dañ ciy amal ay forum waaye tamit di ci jël ay engagement yi am solo muy ñaan rek ci yooyu les engagement ñu daal di defaral école yi ay table banc yu mucc ayib ngir ñu génn ci yële situation yuñ nekk. xibaaru tàggat yaram ci RIP FM. tàggat yaram ñi si ànd ak Babacar Ndaw 12 ans maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay di nuyu auditeur RIP FM yëpp li jëm si wàllum tàggat yaram bu ñu ko daal di dóore ak Jeux olympiques Dakar 2026 les travaux yi nag daañu ko livré si mars bi 2026 bu ñu sukkandikoo si ministre des sports et de la jeunesse di Khady Diène Gaye nga xamante ni nag compte à rebours bi daal dinañ ko lancé si ay fan yi ñu passé moom Jeux olympiques Dakar 2026 nag war nañ ko tenir si lu wóor si site yi nga xamante ni moom lañ tànn yëpp moom ministre des sports
de la jeunesse di madame Khady Diène Gaye moom nag daal dina affirmer que ne alxames que travaux yi war nañ ko livrer plus tard mars 2026 ñu wax si leneen muy AG élective bu fédération de lutte ñu jàpp ko nag même jour mu tombé ak Sénégal RDC nga xamante ni moom it si CAN bi la moom ministre des sports daal dina siwal démb si alxames yi nag nouveau chronogramme bu AG élective bu fédération sénégalaise de lutte ak date élective bu président nga xamante ni ñu ngi ko jàpp le 27 décembre 2025 sauf que même date bi rek Sénégal dana jouer ak RDC match boobu bokk si deuxième journée CAN Maroc 2025 ñaar fukki fan ak juróom-ñaar si weeru décembre bi di ñëw bokk na si date yi ñuy choisir mu doon date bu banal si calendrier national bi ndax ku ne xam na ne année bi 2025 Coupe d'Afrique des Nations dañ ko daal di décalé mu doon entre ñaari at fin année 2025 ak début 2026 ginnaaw bu mu qualifié nag si tournoi boobu Sénégal dana jouer deuxième match am si CAN bi contre RDC samedi 27 décembre bi di ñëw bu 16h jotee si suñu heure mu doon date boo xam ne dafa coïncider ak jour buñ choisir pour daal di amal assemblée élective bu fédération sénégalaise de lutte bu fekkee nag chronogramme bi lañ basé wu nga xamante ni kii di ministère des sports moom moo ko et de la jeunesse moom moo ko daal di siwal ndax danañ ko décaler moom AG bi wala déedéet lu si mante ne rek sénégalais yi ñu ngi koy xaar bëgg aussi seetaan premier AG bi nga xamante ni am nañ ko moom fédération sénégalaise de lutte mu tombé nag ak Sénégal RDC en même temps ñi bëgg seetaan aussi match Sénégal RDC bi certainement jàpp rek ne moom ministre bi dana ko daal di décaler Europe lañ jëm ak championnat yi foofu sa Espagne nag am na rencontre bu fa am diggante Xetafe lay doon ak Girona bu 20h jotee lay doon mu yem ak fu nag fu ñuy ndar keppee seen xibaaru tàggat yaram di leen jox daje rek beneen yoon. waa kay mbokk yi bi le ponk nag mooy daal di buural jotaay xibaar bi ngeen taaxirloo tuuti ñu dikkaat ak yéen ci lu ci gënoon a fës. RIP FM. Ñaxana Tunkara Njaay li ci gënoon a fës bokkoon na ci lu ëpp juróom-ñett fukki jigéen ak ñeent fukk ak ñaari xale yu jigéen yu seen at toll si juróom-ñeent jàpp fukki at ak ñaar ñoom ñooñee nag ñoo daal di bénéficié wu ci vaccination bi ak li nga xam ne moo di dépistage bi ngir xeex rek cancer du sein ak cancer du col de l'utérus bëccëgu consultation gratuite boobee ña ngi ko amaloon ca centre de santé bu Nioro yër nañ ko ci le jotaay xibaar. CREM atuma 2025 académie bu Kaolack amaloon na ko ci anam bu mucc ayib ci loolee 5399 candidats ñoo fa daal di teew épreuve dictée yi IEF bu Nioro présenté woon 716 candidats yër nañ ko ci le jotaay xibaar tàggat yaram jaar na fi di ñu ko nafaral moom Babacar Ndaw Ñaxana Tunkara Njaay moo féete woon ci kàddu gi Pape Da Fall ci xarale gi Absa Sow si jàppandal gi ñu leen di ñaanal jàmm di ko sàkk si yéen jërë ngeen jëf.